jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. taxawal yow bët du yanu mais xam na lu bopp attan kat yow li nga bëgg dund ak man mënul nekk de chaque jour seet si mais loolu dafa mën a nekk da ngay tëbal ay 2 jours 3 jours sax mais chaque jour ñëw loolu man mënu ma ko de. waa xanaa du yow yaa ma daan topp di wax naa la seet si. mais su ma la ko waxee nag yow nga xam ne nit ku bëgg ak nit ku mer ñoo yem ñaar ñooñu wax dëgg du leen yomb waaw boo bëggee benn bànneex bi nga bëgg noonu kontaan da ngay digg loo xam ne mënoo ko boo meree defaa nga wax loo xam ne doo ko def waaw tamit yow du ma wax rek yow nga jàpp ne lu ma wax noonu moo am chaque jour nga ñëw man loolu mënu ma ko. dama ni dimbali ma nit boo nekk geeg moom da nga koy seet si di xam si lu mu nekk. ki ne nag affaire yi nañ ko xoolaat man yow li nga mën mënu ma ko man du ma machine man nit kese la loo mën mënu ma ko xanaa yow amoo ay xarit yoo xam ne nga leen seeti wala nga bokk tuur wala nga bokk natt wala nga bokk loo xam ni mooy loolu ne am jour yoo xam ne foofu ngay dem mais yow chaque jour rek ñëw yow pas yu toog si grand place sax rusoo leen heure bu nekk ngay ñëw sol li ngay sol jaar rek dugg man nag wax dëgg yàlla mooy loolu de. waa léegi garaawul nan dem si biir ba pare bu subaa naa tëbal waa xanaa du yow yaa ma daan wax fii dénk nga ma sa bopp ba pare di dawaat dama ne yow maa lay bàyyi fii xale jigéen ñi nangu la sama loxo. yow benn xale bu jigéen du ma nangu si yow man maay nangu sama bopp si yow parce que yow dénk la sama bopp wóorul parce que yow nit laa lay jox nga delloo ma néew waaw yow ko rey ngay wut te man pare gu ma isaan pour dee waaw ki ne daal affaire yi moom mooy loolu quoi waaw bu dee nii ngay ñëwee moom boo ñëwee tey gis digg kër gi laa lay teg de si digg kër gi la ñuy toog waaw ma ñu ne sukara war nga toog si digg kër gi parce que yow booy mooy loolu quoi. waa xay gande boo koy entraîné si néeg ba di ko entraîné si saal ba di ko entraîné si digg kër nag jot na mu toog nag. lii kenn xamul lu mu toog yow kenn ku déggul jat nga de man maa ngi nii dama bëgg sport te maa ngi nii amatuma carrière si sport lu ma entraîné woon yëpp xam fu ma jaar keroog laa doon bëri fii Ibu la feñ bu mbax la ma def ma daanu te man maa ngi nii tuut licence boobu na ma koy mujjee bàyyi nem Ibu la feñ moo xam ne ñaar tànk yi baaxul moom mooy bu ma may daanu ma sama mbër ku tànk yi baax lépp nag rek yow seeti gudul jeex doo xaaj lii kenn xamul lu mu doon. dama ne bu ma tuumaale bi may ñëw si yow nii laa la fekk nga sew ruuj. yoo koy booy man dama amul fitu wax la ko rek mais nag man xam naa fa lay mujjee ak yow de waaw fa lay mujjee nag yow amul nag fitu wax la ko parce que xamul lu ma siy fekk parce que dégg naa ngay crise ak daan rab def yu kenn xamul yooyu yëpp ay risque la man daal man maa tooñ sama bopp quoi man damay dugg rek damay gëmati dugg rek. dama ne li ngay wax bu boo nga wax ko waaye waxu bàyyi moom boo ma ko waxee dinaa la dóor ba ngay bëgg dee ndax man kenn dugg si man di ma bàyyi. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.